Ndiaye. jërë ngeen jëf coronavirus baa ngi bëgg a jéggi dayoo enquête complique mooy le journal bi bind ci xët mu njëkk Vox Populi nañu situation d'urgence nationale ca la ñu toll juróomi cas corona mi léegi ñoo ngi ci juróom-ñetti cas coronavirus fukk la woon ñu faj ñaare Mamadou bi ko jële woon Italie dugal ko ci réew mi yóbbu ko Touba wàll na ko yeneen juróomi nit libération nañu juróomi nit yooyee mu ko wàll ñaar ña ay jabaram lañu kenn ki doomu doon liggéey ci kër ga moom Mamadou bi it am na ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay mbokkam yu ñu quarantaine am na it yeneen juróom-ñaar fukki doomi aadama ak benn yu mu amal contact bu mu fi ñëwee ba tax ñooñee waa ministère de la santé ñoo ngi leen di saytu ak di leen surveiller journal bi bind na mbir yi ak fi ñu tollu jamono ji doy na waar Sud du Quotidien ne ko ab tool kay ngay wax magum waar ndax bilan bi jëm ci coronavirus bi mi ngi gën di law di gën di yokk di gën di dis ci réew mi ne démb ci alxames ji nemmeeku nañu fi yeneen juróomi nit yu corona journal bi tegal ñu ci ne ci déndub Afrique de l'Ouest bi Sénégal mooy réew mi fi ëppale cas coronavirus la Sénégal ne ko Touba it mooy dëkk bi ko fi ëppale ci Sénégal témoigné nañu fa la bilan bu ëppee juróomi nit amee nañu ko fa am na it yeneen juróom-ñaar fukki nit ak lu teg yu ñu teg ay gët di leen xool ak a surveiller Les Échos moom it xëye bilan bi jëm ci coronavirus bi fii ci réewum Sénégal juróomi cas positif yéenekaay bi dem ci ba dañu xamal ne juróomi cas coronavirus yu njëkk am ci réew mi am nañu contact ak lu toll ci junni doomi aadama ak ñeent fukk ak benn ngir xeex ak coronavirus bi Les Échos nee nañu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe na ñaari téeméeri million état bu Sénégal la ko jox ngir jàppale ko ci xeex bi muy xeex Covid-19 bi Le Quotidien nañu ñax gu wow nar naa lakkaale gu tooy bu mu xam ne coronavirus bi dafa salfaañi lépp takk bi ci journal bi joxe moo di aji màkk ak ren gi ci suspendar ko maanaam aj ko ci la ñu jëm libération ne ko xanaa geneen aj kay waaye gu ren gi moom aj na boppam bu nuppi l'observateur nañu coronavirus bi ak i loraangeem yemul ci loolee rek ndax njaboot yu nekk ci réew mi te li ñuy dundee wékkee woon ci seen mbokk yu nekk ci bitim réew ñu bari ci ñoom xaal seet nañoo fande ne seen mbokki immigré yi leen daan yónnee xaalis ba ñuy dundee weer wi lu ñu leen yónnee dana leen tëj ticc ndax ñu bari ci ñoom liggéeyuñu Obs teg ci bind ci xët bu njëkk ne Sénégal am na fukki cas coronavirus confirmé juróom-ñaar fukki doomi aadama ak benn yu ñu fi isolé ak yeneen juróomi téeméeri nit ak juróom-ñeent fukk ak ñett yu ñuy surveiller lu jëm ci xew-xew yu mag yi dajale mbooloo mu bari ci réew mi te ñu bari jàpp ne dañu ko war a dàq ba jëmmi jamono Seydi Gassama bu Amnesty International mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Grand Place ne état bi moo war a am fulla ak fayda ak mat gu toll ne tere bépp ndaje muy dajale mbooloo mu bari ci réew mi ba ca kanam ci kanamu journal bi kàdduy président Macky Sall mu fay wax naan Makka tëj na ay buntam feebar bi ñëpp la laal bàyyi leen nuyoo bi suur soine ko wax ji du loolee wax ji mooy nga wax nit ñi ban taxawaay nga fas yéene amee ci li comité national gestion épidémie wax jëm ci ñu tere ndaje yu mag yi ci réew mi foofee fa la la histoire di xaar foofeet fa la la nit ñi di xaar Diop Iseg ma nga ca kaso ba di xaarub àtteem la Sénégal nañu juge Seck bu 8e cabinet moo ko dóor mandat dépôt bi démb rëbës fa la fanaan moom Mamadou Diop di Diop Iseg tuumay corruption mineure ak pédophilie la ñu koy toppee l'observateur ne ko dolli ci détournement de mineur ñetti tuuma la ñu gàll ci ndoddal Mamadou Diop Iseg pédophilie détournement de mineur ak corruption de mineur te am na nu muy demee kaso ngiru dund di perpétuité la ñu koy tëj ñi mu seqal coow la di Dieynaba Baldé ak compagnie Les Échos nee nañu ñoom kenn téyewu leen bàyyi nañu leen ñu dem maître Ciré Clédor di avocat bu Dieynaba Baldé ne ñu ci xët njëkk journal bi Dieynaba Baldé dafa bëgg ragg ab deram li ko ñor mooy doomam ji mu ëmb bu juddoo am bàyyi. Savon de Marseille.